jeunes ñëwee mu leen ni toppandoo foofu la page 20 yamoon léegi nag loolu lay continuer ci page 21 bi mu ne ba muy toppandoo kii nag waa service d'hygiène ba mu ko gisee waa service d'hygiène di ko fopp lorsque ceci reprochait à sa mère fekk waa service d'hygiène ñoom ñoo ngi yedd yaayam ñoo ngi reproché mooy yedd fekk waa service d'hygiène reproché à sa mère ñu ngi doon yedd yaayam d'avoir laissé l'eau séjourner longtemps dans le canari ci bàyyi gi mu bàyyi ndox mi mu yàgg mu taaje ci yàgg lool ci ndaali xam nga bu njëkk ba daan am ndaayi ban daan am ci ëtt yi wala ci suufu garab yi léegi nag yenn saa yi daan dem ba am ay wallax njaan xaw a takk yu mel noonu waa service d'hygiène bu ñëwee ci kër gi nag bu ñu gisee loolu man nañ cee yedd ku jigéen ki ne yow lii war nga ko raxas def ci eau de javel war nga ci def nangam parce que mën naa indi ay problème léegi looloo tax nag loolu lay nettali nii moo tax mun lorsque ceci waa service d'hygiène yooyu reproché ñi doon yedd à sa mère yaay ji d'avoir laissé ci bàyyi gi bàyyi loo ndox mi séjourné mu taaju mu nekk longtemps lu yàgg dans le canari ci ndaali kani booba fekk na kani n'était plus la petite fille booba kani nekkatut jigéen bu ndaw lool waaw nekkatut jigéen bu ndaw lool bu mu ëpp waaye ba tey xam naa xale la waaye ndawul lool bu ëpp nekkatut la petite fille qui faisait rire boo xam ne dana reetaanloo par ces mots maladroits ci baat yu dëng yi xam nga xale bu ndaw bu tuuti buy doog a jàng wax mots yi day maladroit maanaam kàddu yi muy wax day dëng maladroit mooy lu dëng mu nekk kon kani nekkatul gone gu ndaw bu mu ëpp waaye mi ngi reetaanloo gone gu ndaw bu mu ëpp koo xam ne day reetaanloo ci baatam yu dëng yi waaye teewul santé ma nga doon dëgër bopp kon xaw naa jugee na ci gone bu ëpp waaye teewul comme xam naa ni ma bëgg a wax daal weesu na ay mën naa am ay 1 an 2 ans léegi xam naa mi ngi ay 3 ans 4 ans 5 ans foofu ba tey dañ lay jàppee xale ba tey santé ma ngay dëgër bopp nag à imiter di roy les pas de danse ma ngi koy royee nag ci ay jéego yu fecc des grandes personnes nit ñu am maanaa ñooñu mi ngi leen di toppandoo waaye bu leen toppandoo day feccaale xam nga gone noonu dina ko faral di def gan ñëw ci kër gi di ñibbi muy toppandoo gan gi ni mu doon def ak waaye teewut da koy defee nu xorom noo xam ne yow ba ko gan nga defee yow doo reetaan mais bu ko xale bi defee da ngay reetaan loolu la kani doon def nag moo tax mu ne santé ma ngay dëgër bopp à imiter di roy les pas de danse tànk di fecc des grandes personnes nit ñu am maanaa ñooñu sautillant di tëb nag avec l'agilité de Bobani di tëb ci woyofaayu Bobani comme Bobani golo la golo moom xam nga day woyof naka jekk danaan calax ci garab yi calax léegi nag kani di defa xaw a defaale noonu di tëb di ànd ak woyofaayu Bobani bi elle n'était plus nekkatul celle qui jouait à la maman nekkatul koo xam ne day fo ak yaayam waaye avec d'autres petites filles waaye day fo ak ay moroomi jigéeni ndawam jigéen ñu mu tollol comme léegi am na 3 ans 4 ans léegi di dem fo ñu mu tollol ñooñu bi mu amee 1 an nag yaayam rek lay fool ba 2 ans yaayam lay fool léegi weesu na loolu la wax moo tax mu ne la nekkatul jigéen bu ndaw bu ëpp waaye léegi yegg na ci ay 3 ans 4 ans nga xam day ànd ak léegi ay moroomam moo tax mu ne elle n'était plus celle qui jouait à la maman nekkatul koo xam day foog yaayam avec d'autres petites filles waaye yeneen jigéen lay fooyoon s'affairant entre la cuisine muy soxlawoo ci mbiru waañ et le puits ak teen et imitant maman tene di royale yaayam buy foow ak moroomu jigéenam yi kii danaan man maay yaay kii naan man maay dem gi kii ne maay togg ñoom jigéen ñu ndaw ñi di def loolu moom muy royale yaayam nag naan déedéet xoolal sama yaay nii lay def maanaam day def comme yaayam mel ni mooy yaayam daal ci foofu xale yooyu ñuy def loolu la wax fii moo tax mu ne s'affairant entre la cuisine et le puits et imitant di roy maman tene yaayam tene dans ses moindres petits gestes yi gën a ndaw yi gën a woyof sax da ciy roy yaayam mu cay roy yaayam moo tax xale
jar nay bàyyi xel daal ndax day xam lu bari di seetlu lu bari parce que nee na dans ses moindres la gën a néew petit te tuuti geste ca geste sax da ko doon roy yaayam. Aujourd'hui tey jii nag lee ma doon nettali nag lu weesu la woon daa nekkoon ci xelu Baye Ben Fa mu koy fàttaliku mu ne aujourd'hui tey nag elle est une grande jeune fille léegi nag moom jigéen bu mag la mi ngi nii di ànd ak yaayam di dem ci teen ba kon elle est une grande jeune fille léegi jigéen bu mag la. Elle sera sous peu une femme léegi tuuti ci kanam rek léegi mu nekk ab jeeg. Oui, dans quelques jours seulement ay fan rek ci kanam tuuti rek oui waaw dans quelques jours ay fan rek seulement dong rek mu nekk ab jeeg su boobaa nag dinaa ko def elle sera la femme de Famaga su boobaa nag day daal di nekk soxnaas Famaga gis nga papa ji dèjà mi ngi koy tànnal borom kër te xale yi loolu moo indi jaxasoo gi war a am bokk na ci li nar a indi jaxasoo gi ndax gone tey kenn du leen tànnal jëkkër. waaw léegi nag papa ji gis nga ko moom li ne ci xelam mu ne elle sera la femme de Famaga dana xalsete nekki soxnaas Famaga le marchand muy jaaykat di commerçant bu ne ci marché bi te xam am nay soxna yu bari de paa bi bëgg koo may ndax loolu cosaan la ci réew yi surtout réew Afrique yi sa doom bu jigéen bu newee ba nekk mag ñaar da ngay xool koo doy rek nga jox ko noonu la daan demee. léegi beneen paragraphe bi. Le père Ben Fa aimait bien Kani mu ne père Ben Fa nag ku bëggoon Kani la bëggoon na ko lool kon li mu ko bëgg a may Famaga tekkul ne da koo bëggul bëgg na ko de waaye bu njëkk ba doxaleen yooyu lañ daan doxalee. Le père Ben Fa aimait bëggoon na bien bu baax Kani. Il parlait da daan wax de son savoir ci xam-xamam da daan wax naan sama doom ji jàmbaar la am na xam-xam. Il parlait de son savoir à tous les vieux du quartier da ka daan wax mboolem magi quartier yi leen ko daan nettali. Il leur disait leen daan wax naan comment elle savait manier l'écriture du blanc da leen daan wax naka la xamee naka la mën a manier mooy yëngal wala boog jëfandikoo naka la mën a jëfandikoo mbindum tubaab mi da daan wax loolu mag ñi da daan leen wax naan moom gis mbindum nasaraan bi xamee na ko de mën na koo jàng mën na koo bind. parce que dana daan wax naan ni mu ko mënee jëfandikoo da daan wax mag ñi elle leur disait dana daan wax comment elle savait manier l'écriture des blancs naka la ni mu xamee ni mu jëfandikoo mbindum nit ñu weex ñi. Et avec quelle facilité ak ban yombaay elle savait lire les lettres ak yombaay bi mu am ci ni mu mënee jàng araf ya d'où qu'elle vint fu mu mën a jugee nag mbind ma fu mu mën a jugee rek soo ñëwee boo ko joxee rek da koy mën a jàng. koy mën a liir papa ji di tagg Kani ci moroomu magam yi ci moroomu kiyam yi ñim yamal maas muy magi quartier bi di leen wax doomam ji ni mel de temps en temps yenn saa yi il la faisait appeler da ka daan woo sax yenn saa yi da ka daan woo ci kanamu mag ñooñu devant la mosquée ci kanamu jàkka ji yenn saa yi da ka daan woo jékki-jékki Kani kaay mu woo ko fekk ci kanamu jàkka ji et là foofu noonu au milieu de ses compagnons ci digg àndandoom yi lui faisait lire et traduire tout ce qui lui passait par la main su ko defee mu koy jàngaloo ak di ko tekkiloo mbooleem lu jaar ci loxo paa bi rek ci ay xeetu ay journal ak wala ay lettre ak wala ay bataaxal wala yu mel noonu rek mu woo Kani kaay Kani taxaw wala toog xaritam yi wër ko mu ne Kani ci jàngal Kani jàng tekkil paa bi pour mu wan leen ne leen gis ngeen li ma leen doon wax ak nii. léegi nag mu ne alors léegi d'un ton mystérieux waaye ci kàddu gu nëbbu gu am lu mu denc kàddu goo xam ne am lu mu denc il disait léegi wax na mu daal di wax loolu bu fekkee xale bi def na lim ko sant ba pare mu daal di wax ci suuf ne il disait ne elle sait lire ce qui est écrit par la machine mi ngi nii mën naa jàng loo xam ne machine ko bind mais le père Ben Fa n'aimait pas voir sa fille en compagnie de garçons qui fréquentaient de l'école. mu ne waaye Baye Ben Fa nag bëggutoon nag gis doom ji muy ànd ak ay xale yu góor yoo xam ne dañuy nekk dañuy koy fréquenter ba Baye Ben Fa bëggutoon loolu foofu la page 21 jeexee léegi nag kii fréquenter l'école yaakaar naa ne moo ci war a topp ci 22 bi waaye daal alaakulli haal daal nee na Baye Ben Fa bëggul doom jigéen ji di ànd ak ay xale yu góor yoo xam ne dañuy fréquenter l'école waaw kay. waaw et sa colère éclata léegi nag day mer nag day daal di am
ndax dina gis gone gi ànd ak xale bu góor wala mu dégg ko léegi loolu ci page 22 incha allah yal na yàlla barkeel sunu xam-xam.